5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal nuyu nañ leen jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak chaîne bile ñu ànd ak yéen rek ci jotaayu xibaar yi lee mbiru nag Ferdinand Coly ak kile di Saliou Samb moomee nag Ferdinand Coly di xam ne ni sax Saliou Samb nag ab nit ku dangereux la poste bi nga xam ni moom la daal di occupé sax mérité wu ko muy nag président bu conseil départemental bu Mbour di wax ni kooke nag fi mu nekk ni sax dëgg bi feeñ na ci sa digganteeg moom ginnaaw rek ba mu jàppee ni sax moom mi ab business rek la doon def ci marché bi lee muy wax ni fi mu nekk ni nag dëgg bi rek daal dinay wadd ci kawam ginnaaw ba mu defee juróom-ñetti at nag mu def plainte bile dara sottiwul mu mel ni sax nag ñu ngi koy doogam wuy si ca la mu demandé woon nag moomee nag Saliou Ciss mu mel ni sax Saliou Samb mu mel ni sax da doon jaay nag xelu mag jëm ca la mu doon def ndax li nga xam ne rek moom la defoon dara antuwu ci Ferdinand Coly di xamle ni nag kile nag di Saliou Samb dafa waxoon ni dañoo boole woon sax ni dañuy def rek dañuy créer rek emploi maanaam rek fexe ba wuutal ndaw ñi liggéey mu mel ni loolee itam Saliou rek da koo jël féetewu ko boppam daal di rek def lu ko neex ci bile xaalis wala rek ca la nga xam ne moom la ñu tegoon ci noonee sax la kile di Ferdinand Coly daal di porter plainte ci lu nu mel ginnaaw gi sax moom la toog di xaar liggéey bi ngir mu yemb ndax nee na sax justice Sénégal la wóolu rek ci lu nu mel ndax nit buñ la tooñee rek da ngay daal di porter plainte toog di xaar boobee ba léegi nag jotagul waaye mu mel ni sax dëgg bi nag mi ngi doogam feeñ jëm ci mbir mile